الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mbooleem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne ñu baree bari ci nit ñi dañuy faral di woo ak di ñu yónnee message di ñu ko laaj muy secret boo xam ne secret bu ama am solo la. secret bi nag ñu ngi jëm ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di dem ci géej bi maanaam nappkat yi. képp koo xam ne da ngay faral di yor gaal di napp fexeel ba am secret bi. incha allah rabbi secret bii niñ koy defee képp koo xam ne am nga ko ba def ko ci sa biir gaal boo duggee ci biir géej gi incha allah rabbi suñ borom dina la taw féexal nga jàpp jën bu baax a baax. secret bi nag bun jar bu la bu baax a baax. ana bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi nga xam ne yaay gan ci pass bi te abonné goo ci chaîne bi nga abonné. seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njëriñ la te njëriñ ñu mu gën a yaatu rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allahu rabbi. bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mus xam yi jamono bii ñuy wax ak yéen garab gi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allahu rabbi. kon mbokk yi dañuy ñëw ci ak yéen ci secret bi. secret bi nag xëy na nekkut secret boo xam ne dinañ leeral lépp dina am loo xam ne dinañ ko ci bàyyi. képp koo xam ne yitteel na la dëgg-dëgg rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah. waaye liñ leen ci junj te muy lu gàtt muy aaye bu tedd bii danga koy bind ab lim bi nga koy bind duñ ko wax. boo noppee am na loo xam ne ci jën nga koy jële boole ko ak aaye yi ngay bind def ko téere am noo ko def incha allah rabbi nañu koy def boo la ko waxee boo ko defee incha allah doo dugg ci géej mukk te wàccaali woo jën. muy aaye bi muy wasalum xan xaririti lati yaaduuna kaanat xaadiratal baadi is yaaduuna fi sabti ba aaye bi jeex moom ngay bind. am na lim boo ko bind waaye nag li ñuy wax daal mooy képp koo xam ne bëgg nga ci lu gën a leer rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi. waaye képp koo xam ne dangay yor gaal di dem ci géej fexeel ba am ko incha allahu rabbi boo ko amee dina wute lool ak ba nga ko amagut. kon xam naa lii fii la ñuy yem ak yéen leneen li si des dañuy bàyyi nit ñi nga xam ñoo ko yittewoo rek. kon mbokk yi nii mooy secret bi neen indiloon tey di la wax yow mi seetaan boo abonné gul nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.